Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Le président Cheikh Kane maa ngi lay nuyu ci turu monsieur le maire de la commune de Diourbel monsieur Malick Fall di nuyu suñu nijaay bu baax a baax bi mu dendal di ko ziar bu baax a baax di nuyu mouvement bi membre yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk depuis lors ñuy ànd ak Cheikh Kane ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ñu ñëw ci suñu tur mais ñëw ci turu monsieur le maire de la commune de Diourbel monsieur Malick Fall mu amoon yéene teew fi waaye jamono yi dafa nekk Dakar mu wooñu pour ñu ñëw teewal ko ci bés bu am solo bii mu waxoon ñu bu ñu dikkee nañu yëkkati ay kàddu tënku ko ci ñaari pàcc rek bi ci jiitu sëriñ bi jiitu na ci muy doomu aadama moom lépp loo xam ne danga koy def alxuraan la ci jiitu kon su yàlla defee ci suba si ñu wàcc fi ay kaamil ñu ngi ñaan ñu ñaanal ak ñépp ñoo xam ne ñoo jiitu suñ borom yërëm leen suñ borom jéggal leen suñ borom xaar leen ajanay firdawsi te yéexañu ci barki yonent bi mu waxoon ni suñu dikkee nañu yëkkati ay kàddu de remerciement mais également ay kàddu de félicitation envers le mouvement dirigé par Cheikh Kane ay kàddu de remerciement parce que Cheikh Kane doomi Diourbel la doomi kër Cheikh la su yàlla defee mu jàng am ay moyens delluwaat ci dëkkam di def activité nu ni mel te jàpp naa ne képp koo xam ne Diourbel waa nga yamul ci activité yi rek lépp lu ñuy def ci Diourbel mi ngi ciy dugal loxoom loolu képp kuy Diourbel waa yaa ngi koy gis yaa ngi ciy teg sa bët moom nag xaarul nit pour mu defal ko jàppul ne dëkk bi pour mu avancer il faut que ñi ko jiite rek ñoo ko war a doxal waaye ñi dëkk ci gox-goxaan yi ñooy defar dëkk bi ànd ak boroom dëkk bi pour dëkk bi mun a yegg kon Cheikh Kane monsieur le maire nee na mu ngi lay remercier parce que li nga def tey mënoon nga ko def sans nga invité ko mais su yàlla defee nga def ko nga invité ko day wane ne cër bi ko yàlla jox yow nangul nga ko mais également day wane ne aussi mag bi nga ko magoo loolu lu dëggu la man le soir bi ma woowee téléphone ne ma dama am fu ma lay yabal ma ne ko fan parce que nag man ndaw laa du ma dara xaw ma dara munuma dara waaye du fu ne laay teg suma tànk mu ne ma ci Cheikh Kane laa lay yabal ma ne ko su doon keneen du ma dem le pourquoi moom xam na ko parce que ndaw la may ndaw waaye jàpp naa ne premier jour bi ñu ko invité rajo Migrant jour boobu laa njëkk a dugg intervenir te moom mi rek lañ invité woon li waral lool rek lenn rek la mooy nit moom loo mën a am ci àddina amal yar amal teggin bu la kenn dégg ci safaan bu la kenn dégg ci xaste bu la kenn dégg ci dara loolu la ñuy nawee nit ki moom soo amee éducation de base di ko wane di ko jëfe fépp foo woo doomu aadama yi dañ lay wuyu kon moo tax ma sawar ngir ñëw fekkee activité bi nga xam ne activité bu noble la activité bu am solo la monsieur le maire mi ngi la ci remercier bu baax a baax di la féliciter parce que organiser ay activité mu am réussite yombul rawatina dëkk bii di dëkk Njaaréem ndax def fi dara mu sotti moom xëy na suñ borom la neex waaye ci jàmbaaru nit ki koy def daf ci am solo kon lii nga def tey da nga mérité ay félicitations da nga mérité ay encouragement mais da nga mérité ñu jàppale la donte yaa ngi jàppale sa bopp di jàppale képp koo xam ne yaa ngi dëkk Diourbel donc ku xool activité bi xam ne yombut vous avez dégagé beaucoup de moyens pour pouvoir réussir cette activité et c'est pas donné à n'importe qui donc loolu ñu ngi la ciy féliciter bu baax di la ci remercier bu baax di la wax ne foofu nga jàpp rek foofu la nit ki moom allah kulli alin fépp foo mën a nekk soit autonome ndax ñun ñii di wax xëy na dañuy def politique waaye kenn ku ci ne bu xëy jotee da ngay dem xëy autonomie boobu nekk ci yow dignité boobu nekk ci yow gëm-gëm boobu nekk ci yow bu la daray àddina jaral nga dindi ko ak kum mën a doon te loolu lañ la xamee bu ko teg dama jàpp ne dëkk bii di Diourbel allah kulli alin ndaw yi ñoo koy mujjee waaye na fekk mu nekk ay ndaw yu set ndaw yu digne ndaw yu gëm seen bopp ndaw yoo xam ne fi ñu jëm xam nañ te bokk nga ci ndaw yooyu waxuñu la ko pour vous jeter des fleurs mais yaa ngi ci yoon nit nag bu nekkee ci yoon da nga koy accompagner da nga koy jàppale kon Cheikh vraiment ñu ngi lay féliciter bu baax a baax di remercier les parents d'élèves ci confiance bi ngeen am jël xale yi dénk ko ñi nga xam ne ñooy jàngale parce que yombul ba tey jii ñu mën a dem ci école yi yóbbaale kit yu ni mel loolu yombul te ku ne xam na ni dëkk bi kuy père de famille ak ku mën a doon xam nga ni dëkk bi métti na kon bu fekkee li yëkkati nga ko mettre ko à la disposition des parents d'élèves ñun mënuñu lu dul sant la ndax loolu am na une part boo xam ne nii vraiment loolu commune bi la waroon
te ku wax éducation wax élémentaire wax préscolaire c'est une compétence transférée des communes kon yow soo defee li yaa ngi jàppale commune ci liggéey bi nga xam ne moom yaa ngi koy liggéey loolu vraiment je tenais au nom du maire magnifier ko wax ko nga dégg ko kuy wàllu yaan nag sa dëkk daa xewlewut loolu dama koy terminer soññ ko sama bopp waaye soññ ko képp koo xam ne yaa ngi dëkk Kër Cheikh gis nga nit lépp looy wuti te mu nekk sa koñ na nga ko fonk nul n'est prophète chez soi tubaab moo koy wax nit ki bala nga kaa xam mu sori la wala mu nekk ci beneen bërëb di fa bay waaram kon Cheikh monument la Cheikh modèle la na ko waa Kër Cheikh jàppale na ko Diourbel jàppale pour l'intérêt de tout le monde maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp di sant bu baax presse bi nga xam ne teew na fi sëñ Babacar mi ngi fi góor ak ñëpp di jéggalu bu baax ci kàddu jërë ngeen jëf. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.